yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi noo ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bind fukkeel ak juróom bi. nu ciy jàngale tey aji woor ji bu baamoo menn mbir muy yàq koor ci fan yu bari wala mu def mbir yu bari yu yàq koor ci benn bis lan moo ko ciy fekk ci xeeti kafaara. kafaara day limu kem na bis ya mu yàq kooram limoo ci niral koo xam ne dafa dog weeru koor bi yépp te tey ko day war ci moom mu fay weer wu mat sëkk ak fanweeri kafaara. koo xam ne dafa sëy ci bëccëgu weeru koor te tey ko wala mu naan ndox te tey ko def ko ci ñaari fan kon ñaari fan lay fay ak ñaari kafaara. koo xam ne nag dafa boole sëy ci bëccëgu weeru koor ak lekk ak naan ci benn bis kon fay benn bis moo koy war ak génn kafaara. lu dul ne dafa génnee kafaara ga ba noppi defaat leneen luy waral kafaara kon bu boobaa geneen kafaara moo koy war. lii ak leeral la. lan mooy àtteeb ku woor ba noppi di jëfandikoo li ñuy tuddee pâte dentifrice. pâte dentifrice ak li ñu waxoon ci xeeti ñam yi ak naan yi yàq koor ci bu ñu yeggee ci buli ñooyam. moom nag bu fekkee cafka gi daa am doole maanaam dafa foor kon bu ca dara jàllee ca buli ga kon bu boobaa koor ga yàqu na. bu fekkee nag cafka ga daa woyof te dara jàllul ca buli ga kon bu boobaa àtteeb ku mos aw ñam yàbbiwaat ko lay yore maanaam def na lu ñu sib waaye koor ga baax na. li gën a wóor nag mooy bañ koo jëfandikoo ci bëccëgu koor. jaa ngeen jëf ba beneen yoon dem som na yàlla seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate.